salaamaaleykum la famille comme d'hab yaa ngi sa canal famille 221 TV guys ak le Sénégambien boys Mr Thiam gars yi comme d'hab ni mu koy faral di waxee te ñu ñëwaat ci beneen chronique ci beneen débat nee naa leen ordre du jour la une bi fan yii yëpp mooy inondation yu nga xamante ni askanu Sénégal rawatina banlieue bi ñu ngi koy dund mu nekk loo métti loo xamante ni chaque at dafay répété chaque at askan wi da koy dund ci même réew démb Antoine Diome le ministre de l'intérieur dafa demoon Kër Massar bi mu demee Kër Massar gars yi amul lu ñu koy yàqul gars yi façon yuuxoo bu ne yuuxoo nañ ko je pense bien que lii dafay nekk benn message bu fort boo xamante ni encore une fois banlieue bi askanu Kër Massar lancé nañ ko li nga xamante ni mooy état du Sénégal lancé nañ ko ki nga xamante ni mooy le ministre Antoine Diome pour wan leen ni kontaan nañu si yéen pour wan leen ni fu mu nekk ni mer nañ parce que mbënd mi ñuy dund inondation yi ñuy dund amaana mënoon na ñàkk su fekkante ne ni defoon nga liggéey bi xamante ni moom moo ci wax Antoine Diome man je m'attendais pas sax man à ce que Antoine Diome mu demoon fu quoi man j'attendais plutôt comme d'habitude rek président sol ay dàllam comme chaque année wala comme ça bu dara amee mu sol ay dàllam naan dafay dem masawu ñi fa nekk mais pourquoi lu tax Antoine Diome pourquoi la personne Antoine Diome pourquoi la personne Antoine Diome ndax moom dañ koo tayale wala dañ koo yónni wala dañ koo yóbbante parce que le président en personne fu mu nekk ni xam na ni il est bien au courant que ni askan wi dañ koo mere fu mu nekk ni xam na ni Sénégal président Macky Sall moo la gën a xam ni askanu Sénégal dañ koo mere la population surtout la jeunesse dañ koo mere est-ce que li nga xamante ni moo dal Antoine Diome loolu la président doon bañ ba tax mu yabal Antoine Diome wala gouvernement bi yabal Antoine Diome ñu ne ko pour mu dem xooli li nga xamante ni moom mooy quartier yi nga xamante ni inondation am na ko bon peut-être war na mën a nekk Antoine Diome parce que moom mooy le ministre de l'intérieur te ministre de l'intérieur je pense bien que sûreté urbaine lañ koy wax xaw ma je sais pas bon moom moo nekk au-dessus kon c'est normal tamit que mu dem fi nga xamante ni mooy Kër Massar pour rendre visite yi nga xamante ni ñoom ñoo inondé mais lii bu mu bett Antoine Diome lii bu mu bett le ministre lii bu mu bett Macky Sall bu mu bett gouvernement Macky Sall ci période bi ñu nekk nga xamante ni chaque at ñoom le gouvernement du Sénégal waxoon naa ko ma ne la xam nañ ni que point A point B point X point X prime chaque année dafay taa léegi yow nga xamante ni fii chaque année dafay taa amul benn plan boo xamante ni jël nga ko à l'avance pour que bu tawee gars yi mën a bañ a nekk ci mbënd mais yow defoo ko amoo benn solution boo xamante ni yow tegal nga ko askan wi ñu war cee mën a gis seen bopp pour à ce que mbënd bi bu ñëw mu bañ leen a sonal kon tey c'est normal askan bi ñu génn depuis démb ñu ngi génn gis ngeen baare am na ñoo xamante ni jotoon nañ baare li nga xamante ni mooy autoroute à péage bi bañ benn oto demul benn oto dikkoo loolu yëpp pour wane li nga xamante ni moo leen nakar loolu yëpp pour wane li nga xamante ni moo leen métti ci mbir mi te kenn tegu leen ko dudu le président Macky Sall avec son gouvernement bien sûr taw moom taw yàlla la waaye mais taw bu wàccee nag am na si yoo xamante ni bu amee dafay tax ndox mi du yàq dara su fekkante ne nguur gi en personne su fekkante ne état du Sénégal def na li nga xamante ne moom moo ko wax ñun dañ leen fal pour à ce que li nga xamante ni mooy nakaru askan wi ngeen mën koo saafara ñun dañ leen fal pour ce que li nga xamante ni chaque année chaque élection programme yi ngeen ñuy jaay ba tax ñun ñu fal leen ci ngeen mën a exécuter seen yooyu programme pour askan bi mu mën a am satisfaction ci li nga xamante ni moo tax ñun ñu élire la en tout cas man bettuma que Antoine Diome gars yi yuuxu ko à tel point et bu même fekkoon ne c'était le président Macky Sall sax ça aurait dû être la même chose maire Kër Massar moom kooku moom waxaale ma ko parce que kooku moom man soxla ma sax xam ki mu doon kooku moom na toogee na le cas en tout cas gars yi mooy li may waxee na askan wi am seen fulla ak fayda boo xamante ni ku fa ñëw indi fa ay saaku ceeb nañ la ko delloo ku fa ñëw indi fa ay diwlin nañ la fa delloo ku fa ñëw indi ay meew wala leneen ak leneen nañ la ko delloo parce que on n'a pas besoin de ça ce qu'on a besoin mooy qu'on nous apporte des solutions définitives par rapport ak li nga xamante ni yow moom mooy inondation yi nga xamante ni chaque année xam nañu dafay am Sénégal te ñoom xam nañ chaque année point X bi wala point X prime bale wala point BA dafay am inondation kon ñoom je pense bien que lii mooy moo gën a nekk sa priorité que ay stade ay nouvelles stades yi nga xamante ni dañu koy tabaxal pour man lii sax moo gën a nekk priorité que ay terre bi nga xamante ni indiloon nañu ko te boobu léegi ñu ngi xaar mu daw te kenn xamagul kañ lay daw ak ay BRT yoo xamante ni ñu ngi koy waajal en tout cas chaque at ñu annoncé ay milliards yooyu noonu
kenn du la mën a wax kenn du la mën a wax fii la dugg wala boog bu fa duggee liggéey bi ci wax en terme de qualité du ko am ba war mën a saafara li nga xamante ni mooy mbënd bi. Mister Thiam comme daf gars yi sa canal Family 221 TV gars yi ñuy ñaan yàlla mu may ñu président boo xamante ni peut-être dinañu yóbbu ci émergence boo xamante ni dina mel nii gars yi respect.